bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu son borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i sahabaam ak liggéey akonam ba di nuyu waa diwaanu salawaat nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salaatan wa salaaman taqdi bihima hawaiji kullaha zawahiraha wa bawatinaha wa taqdi bihima anni kulla daynin laka aw li xalqika alayya fi daarayni amin ya rabbal alamin siixa bi la ñuy ànd ak yéen nga xam ne julli ci yonent bi sàkku yàlla faj sa aajo faj say bor ci barkeb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tàmbalee ko ci allahumma nga xam ne mooy yow mi nga xam ne yaay borom tur yu rafet yi borom melo yu màgg yi nga xam ne baatub yaa allahu la ñu xasaf ya undaa gi yokk ci mi muy allahumma kon yàlla nga julli ci sunu sang sunu kilif Muhammad julli yàlla nag mooy di tàgg yonent bi ca almalal axlaa ca gàngu naayam nga yonent boobu nga xam ne mooy sunu sang mooy sangub doomu aadama yi mooy sangub bindeef yépp yaay sunu kilifa waaye kooku mooy Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam kon julli goo xam ne day motale waa kër yonent bi nga xam ne ñooy al athaar ak saxaabaam yi nga xam ne ñoom itam ñoo jaayoon seen alak seen bakkan yëpp waaye wasallim na yàlla nga ko dolli wóolu mooy nag julli ak sëlmal goo xam ni ci may fajalee sama aajo salaatan wa salaaman taqdi bihima hawaiji kullaha kon na nga def julli gii daal ak sëlmal gii mu nekk sabab ak wasila ci faj mboolem samay aajo ya feeñ ak ya nëbb zawahiraha wa bawatinaha zahir sa aajo yi zahir si mooy li feeñ nit ñi wërsëg wasifa saafara al bawatin nag mooy yi nga xam ne moom ci biir xol bi la aajo yi nga am tam nekk sa biir xol mënoo ko wax nit ñi yooyu yëpp nag ma ko fajal ci barkeb julli ci yonent gii waaye wa taqdi bihima anni kulla dayn laka aw li xalqika alayya nang ma fayal lépp loo xam ne nii gàdd naa ko ci ay bori maana ak bori maadiya moo xam sa àq la yow bori maana mel ne bori julleeg bori koor ak bori nangam ak bor comme bor bi ñu xam ne muy maadiya moo xam yi war sama diggante yow la lu mel ne war-war yi lu mel ne topp yàlla yi nga xam ne gàttoon naa ci wala bor yi nga xam ne ci xàqi sa jaami la lu mel ne nga amee nit bor wala xàqi nit ñi nga xam ne dafa war sama loos yëpp suñ borom nag ma ko fayal nag ma ko fayal fi daari ni ci àddina ak àllaaxira aajo nag du àddina rek la yam de aajo day continuer ba ci àllaaxira nit ñi dañuy yittewoo foofu ku leen rambo dañuy yittewoo foofu aajo yi mucc ci sawara dañuy yittewoo foofu aajo yi dugg ci ajana daal ne amin yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow yàlla bi nga xam ne yaay borom mbindeef yi amin mooy allahumma stajib yow yàlla nga nangu ñaan wa hiya xatmun li duaai bi rajaa il qabul kon julli ci yonent bi daal mi ngi nii sëñ bi julli na ci yonent bi ñaan nag def tawasul ci boroomam julli ak sëlmal goo xam ne nii ci ñoom ñaar ñu ngi may fajalee sama aajo yëpp rek wàllu wërsëg ak wàllu alal ak xol bu yiwee nag suturaal ayib ak waaye naa mucc ci bor yi ak bakkaar yi bor yi nga xam ne dama ko gàttañ lu ci jaamu yàlla wala bakkaar yi wala bor yi nga xam ne amel naa ko nit ñi ci wàllu àll ak wala xaqi yoo xam ni maanawi la kon salaatu gu am solo
ñu ngi noonu nga xam ne am na solo lool bari na ay gëneel lool moom siixa bi ñu ànd ak yéen tey bokk na ci yooyu képp ku bëgg am fajug aajo na saxoo siixa bi képp ku bëgg am barke ci wërsëg ak dund ak sa waa kër del jàppal ci siixa bi képp ku amee ay bor bëgg suñu borom yomal la ko fayee jàppal ci siixa bi fajug aajo la ca feeñ ak la ca nëbb yëpp mi ngi ci siixa bi ku bëgg yàlla fayal say bor moom itam jàppal ci siixa bi bor yi nga amel yàlla nag mu ne ko kiyel bokk na ci gàttañ ci topp yàlla yi ak bàkkaar yi yëpp bu dee bor yi nga amel mbindee fi nag alal wala xaqi nit ñi julli ci yonent bi nag ci siixa bii julli ci yonent bi bépp bu mën a doon rek day wujju njàqare day ubbi buntu yiw yi day tax nga am nga fay say bor waaye nag salaatu gi sëñ bi ñaan ci min baabi awla siixa bi képp ku bëgg barke ci àddina ak àllaaxira sax ci képp ku bëgg mbégte wërsëg am personnalité amuk wattu àllaaxira nga bëgg ramok yonent bi njéggaluk suñ borom daraja yëkkati ko jàppal ci siixa bi ñaan la gu matale goo xam ne mbooleem li nit ki soxla àddina ak àllaaxira sëñ bi indi na ko ci kon kum neex mën nga koy def fukki yoon ak benn saa yoo jullee julli gum mën a doon wala nga di ko def 33 suba ak ngoon wala nga di ko def 33 suba 33 ngoon nga am 66 wala nga di ko def 46 suba 46 ngoon nga am 92 wala nga di ko def 66 suba 66 ngoon wala 92 suba 92 ngoon comme neex di ko sikkar téeméer comme neex di ko sikkar 99 comme neex di ko sikkar limub 70 wala téeméer yoon bu amee aju ju tat wala ay bor sonal la nga di ko jàng limub 313 képp ku am xaajo jublu penku jàpp ba set jublu penku jàng siixa bi 313 wala nga nekk ci njàqare suñu borom faj sa soxla soosu 313 wala nga sikkar ko limu 660 di fukki allah wala 920 di fukki muhammad lim yi bu mu ci ne bu mu ci nekk rek bu mu ci doon ngir fajug aajo yàlla faj say bor fay say bor soo ko defee da nga ci gis résultat kon loo ci gën a baril barke bi gën a bari nga gën a gis jeexital yi kon yow yaay bay yaay ji waaye nag julli ci yonent bi loo ji rek nga yónnal ko jox la ko kon lu mu gën a bari gën a baax kon képp ko saxoo siixa bii ci lim yi ma wax yàlla dana faj sa aajo dana fay say bor te da nga gis al ajaib kon mi ngi noonu daal kum neex wutal ko ab dog bisu jot ànd ak yéene fajug aajo yàlla fay say bor yëkkat say njàqare waaye nga ñaan tamit àgg ci yàlla ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallama kon siixa bu mag bi lañ ànd ak yéen te bari njëriñ lool wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu